والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifa yu baax yi ci jotaay bi yépp di ndokkeel bu baax itam suñu wayjur soxna Ndike mi nga xam ne moo woote bis bu am solo bi ñu di ci fàttaliku soxna Mariama Sey ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp luñ fi def ci lu baax ci ay ñaan ci jàngum alquran ci jàngum xasida yàlla na ko yàlla nangu amiin te jotale ko ca te boole ko ak mboolem mbokkam ñam fa fekk yépp ak ñam fa bokkal nekk. ginnaaw loolu ci lu gàtt rek sëñ bi dafa wax ne dañ waxtaan ci lu aju ci ak mbokk ak teggin yi nga xam ne moom la laaj. xam ngeen ni mbokk lu am solo la, lu rëy la itam, lu diis la itam, lu yàlla fonk la, lu yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon la itam, di loo xam ni ëllëg bari na ñoo xam ni danañu texee di dugg sawara te xajaman ak mbokk moo leen fa yóbbu. ëllëg it bari na ñoo xam ni danañu mucc te defar ak bokk moo leen tax a mucc. ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa yadxulul jannata qaatiu rahim. képp koo xam ni mi ngi dox wala muy wax wala mu jëf lenn loo xam ni dafa yàq ak bokk, kooku moom du dugg àjjana ak lu mën a def ci lu baax ak lu ay jëfam bari bari. kon waxtaane ko am na solo ndax mbir mu réy noonu mën a dugal sawara nit ëllëg, mën a dugal nit àjjana ëllëg, lu mat di waxtaane la. ak mbokk nag suñ ko doon xam ne dañuy wax ne ñu bari niñ jàppe ne noonu la gàtte ak noonu la tënkoo wut noonu gën naa yaatu. lépp lu la boolee nit rek loolee mën nañ ne ay mbokk ngeen ci. léeg-léeg sa askan moo leen di boole, ngeen nekk ay bokk ci biir askan wi. mel ni ci alquran suñu borom wax na ñoo xam ni la leen boole ci bokk askan la fa tawwaat lahu nafsuhu qatla axiihi. waaye léeg-léeg ak famille boole leen, giir li ñuy wax giir boole leen, ngeen bokk sant, bokk wenn sant masalan, wala ngeen bokk jenn maam ji sore sore. ci alquran danañ gis suñu borom wax ne wa ilaa madyana axaahum shuayban. Madyan ab dëkk la, benn famille nekkoon fa, suñu borom askan yonent boobee ca dëkk ba ak waa ak giir googee. léeg-léeg diine moo leen di boole wala pas-pas. ma ngi ci alquran suñu borom wax ne fa asbaxtum bi ni'matihi ixwaanan. nga xam ne mbokk googu li ko sabab mooy bokk diine, bokk pas-pas, bokk di ay taalibe, bokk sëriñ bi masala yooyu yëpp day boole nit ci ak bokk. kon bokk lu yaatu la. bokk sax ak bëgg dana boole nit ci, dana boole ay nit ci bokk. nit ñi ay nit danañu mbokkoo ngir suñu borom nett li nañu ne yowmal xiyaam buñ fa demee ba ñay dugg àjjana da yàlla day notti génne ci seen xol mbooleem ñagg-ñaggi xol yi daa xajamal ak bokk, ñu bëggante. buñ bëggantee rek mujj nekk di ay bokk. wa nazaana ma fi sudurihim min xill ixwaanan. bokk métier sax dana tax a nekk mbokk. bu ngeen bokkee benn métier mu ngeen di yëngoo, wala ngeen bokk benn marché bu ngeen di yëngoo, ay bokk ngeen ci loolu. dëgg la ci alquran gis nañ inna hada axi
lahu 99 naaja mooy dañoo bokkoon di ay sàmm ñoom. li tax nag nga war a xam ne ñi ñëpp say mbokk lañ mooy dafa am teggin yoo xam ne lislaam dala koo gàll ak ay wërteeg yoo xam ne lislaam dala koo gàll nga war koo jëflanteeg mbooleem koo bokkal. loolu nag bala na ci ñëw faw nu wax tuuti ci ne ku ne gis na ne mbokk gi bari na yu koy teqale ak yu koy xajamal loolu moom bari na. bu dee ci nit ki ak fa mu dëkk ak ñam bokkal léeg-léeg ay jikko yu nekk ci moom mooy xajamal bokk gi. léeg-léeg société bi mooy xajamal bokk gi société bi mooy jur ay classes yoo xam ne mooy am ay classes sociales yoo xam ni mooy teqale nit ñi ci ay métier masalan kii dafay bay kii day ëw kii day ràbb kii day yat kii day commerce kii day nangam léeg-léeg métier yooyu la ñuy jëfandikoo ba teqale nit ñi ci biir société bi. léeg-léeg nag diine moo leen di teqale léeg-léeg diine mën a teqale nit ñi ndax masalan diine moom du teqale waaye nit ñi ci biir diine yi ñooy teqali ko. ci misaal rek suñu yoon wii nii buñ seetloo yi ñuy teqale yu bëree bëri la kër yii nu ne rek dañuy teqale ne rek yaa ngi ci kër sàngam man waa Daaru Muxti la bokk noo yéen noonu suñu sëriñ bokkut ak kenn bu ko defee gars yi ñu deseen wax loolu mbir teqale ko jur léeg-léeg nga gis yoo xam ne dañuy féetewoo ci wàllu xam-xam masalan di ci yëngu wax ne sëñ bi moom ci xam-xam rek lañ ko mën a jaare xam ko ñoom it beru di jëflanteeg ña ñu bokkal gëstu ba ci xam-xam am ñeneen ñu beru feneen ñeneen ñoom it ci xasida dong lañuy yëngu te loolu rek ci lañ mën a xamee sëñ bi yéen doona ko ren rek bu ko defee loolu it jur teqali ko nga gis ñoo xam ne dañ leen di xamal ne yéen lii ngeen def lépp amul solo xidma moo am solo ak ñàkk joxe kon yi teqali nit ñi lu bare la léegi nag li ñu war a njëkk a xam loolu ndigal loo xam ni dafa dëgër ci ay bërëb yu bare bari la ko diglee wax na ci alxuraan moom suñu borom ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu na ngeen mooy ci lislaam mi nga xam ne mooy buumuk suñu borom gi tabaraka wa taala te bu leen teqalikoo mukk wax nañu itam ci beneen bërëb ne wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riihukum bu leen xëccoo ndax bu ngeen xëccoo da ngeen di yoxom mooy ak doyadi ak ñàkk doole da leen di dugg boo dut leen amati kàttan loolu kon suñu borom wax na ci ba tey ci alxuraan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba tey moom it wax na ci lu bare bare ci digal nu ak bennoo ak ànd ak fonk ak mbokk yonente bi wax na ne bala ngeen a mën a dugg aljana da ngeen a gëm yàlla te gëm yàlla bala ngeen koo am da ngeen a mbokkoo soppante te yàlla rek a tax laa tadxulul jannata xata tu'minu wala tu'minu xata taxaafu kon ñu dégg ne bala nga am ngëm dangaa bëgg sa mbokki jullit yi te yàlla kese tax ci ngay mën a am iman billahi te iman billahi boo ko amul doo dugg àjjana ëllëg yawmal xiyaam waxuma la waaye ñi nga xam ne dañoo aj seen mbir mépp ci buñ demee sëñ bi ràmbu leen li ma ta xam mooy ngëm ku ko amul kenn du la ràmbu suñu borom ëllëg ñañuy may ñu ràmbu leen mooy ñu am dara ci ngëm rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci bu leer mooy ne yàlla ñami wax ne leen nañ leen dem xettali leen jële leen sawara yóbbu àjjana wala ñu jële leen te jafe-jafe yi yóbbu leen biir àjjana mooy ña amoon dara ci ngëm ak donte wenn fepp la di nga mucc moom waaye boo amul dara ci ngëm doo mucc moom kenn mën laa ràmmu itam te ngëm googu yonente bi daa wax ne li la koy may bokk na ci mooy nit ñi ak mbokk yi la yàlla boole ak diine ji la yàlla boole ak ñi nga bokkal pasal nga bëgg leen ànd ak ñoom te yàlla kese tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ni xanaa nanu may ngir yàlla déglu nanu may ngir yàlla ñu déglu lii sëñ bi wax dafa am solo trop ñu nekk ci ginnaaw sama su nee ngeen may ko ngir yàlla ñu déglu te sëñ bi waxtaane dafa am solo trop
nanu maase déglu ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a wax saxaaba yi ne leen xanaa duma leen xibaar xam ni fuuf daraja yi dëkke koor ak daraja yi dëkk di julli guddi ak daraja yi dëkk ji di sarxe. saxaaba yi ne ko ah kay loolu koy bëgg nañ koo xam lool lu amee noonu solo de ëpp solo dëkke koor ak dëkke di sarxe ak dëkke di julli guddi gi loolu day bëgg nañ koo xam. yonent bi ne leen mooy islaahu daatil bayni defar diggante bu yàqu nga nekk ca di wax ba mu ratax loolee ku ko def da nga ci jële loo xam ni moo ëpp ci yow solo dëkke woon koor moo ëpp daraja dëkke di julli guddi moo ëpp daraja dëkke di sarxe. kon dañuy gis ne yàlla subhaanahu digle na ko ba tàyyi ci alquran yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ba tàyyi ci xadisam ci ñuy rataxal diggante yi ak ànd ak sàmm mbokk gi. Sëriñ Tuubaa itam noonu la ko doon diglee. Sëriñ Tuubaa moom dafa joxe ndigal loo xam ni képp ku di murit suñoo def lu may loolee wasilatun li kulli saxsin qataa loolu Sëriñ Tuubaa wax ne dangaa war a jokk kalay dog waxuma la ki nga xam ne amuleen benn jafe-jafe kooku moom suñu la ko jëlale waaye ki nga xam ne dafa dog sa digganteeg moom mere la kooku suñu doo xam ne dangaa war a dem fexe ba jokk sa digganteeg moom loolu ndigalu Sëriñ Tuubaa la. suñ bi wax ne ci beneen bërëb ne taxaababu fillahi dil jalaali bila tanaasuin wala idraari loolu wax na ko. masoon naa itam ba mu nekkee ca géej ga yónnee na leetar boo xam ni da ko yónnee sëñ borom Daaru Muxti mi ak beneen bu mu yónnee sëñ Maam Cheikh Anta ak beneen bu mu yónnee sëñ Mamoor Jaara. ba mu yónnee sëñ Mamoor Jaara bokk na ca lan ko wax ba mu ne ko yaa ayyuhal kabiru yaa Muhammadu ginnaaw ba da ko wax ne ko ijma sigaaraka wa faariqul xasad ruumu taxaabuban bi qalbin wa jasad. maa ngi lay digal yow sëñ Mamoor Jaara mi nga xam ne yaa féete mag na nga fexe ba dajale ñi la féete suuf ijma sigaaraka dajaleel gone yi nga xam ne ak ñi nga xam ne yaa leen mag fexe ba dajale leen. kon ki mag moo war a taxaw taxawaay boobu sëñ bi yëmut ci loolu teg te wa faariqul xasad da ngeen génne kañaan ci seen diggante su ngeen bëggee ànd da ngeen fexe ba kañaan bu mu am aw yoon ci seen xol. li fekk nit ki mi iñaane moroomam rek mënu koo bëgg moom mënuñoo ànd itam ànd bu jàpp. suñ bi teg te itam da ngeen fexe ba soppante boo xam ni da ngeen koy def ci seeni xol ngeen koy tàmbalee mu doog a feeñ ci seenu ànd ci seeni yaram. kon Sëriñ Tuubaa digle na ba tàyyi ne ak mbokk des ko war a sàmm des ko war a fokk. si tomb bu ci ne mu tomb ñetti tomb ca kanam tomb bu njëkk bi mu wax ne mooy yàlla mi la bind fexeel ba lu mu digle nga def lu mu tere nga bàyyi lu mu dogal mu neex la noonu les di ànd ak moom. tomb ñaareel bi mu ne mooy sa mbokkum jege ñaare kookee na ngeen bokk yéene bokk pexe bokk li ngeen am. ñetteelu tomb bi mu ne mooy sa mbokkum taalibe ne kooku na ngeen fexe bay soppante wóolante dimbalante. ñeenteelu tomb bi mu ne mooy sa mbokkum dëkkaale kooku na ngeen moom na nga fexe ba bu ko xeeb bu ko bañ bu ko yàq. buñ seetloo itam ci lislaam ak ci alxuraan ak sunu siyonte bi dañuy gis ne mbokkoo ak defar ko ak wax lu koy defar dafa bari ay jagle yi ci ne. jagle bi jiitu mooy waslullahi la ceene mooy jokkub suñu borom tabaaraka wa taala. xëy na sunu classe bi nga xam ne sunu xol adduna du ko dëkkee mënuñoo xam lan mooy darajay jokkub suñu borom tabaaraka wa taala waaye nit yàlla yi loolu moo leen tee nelaw. nit yàlla yi li leen tee nelaw mooy yàlla jokk leen jublu leen bëgg leen te loolu moom lañ tuddee waslullahi. waslu boobu nag suñu borom dafa giñ ci màggam gi ne def na ko ci képp koo xam ni yaa ngi rataxal ak bokk dana la jox moom suñu borom. fa bi izzati wa jalaali la asilanna man wasalak wala aqtaanna man qataak loolu suñu borom wax. dafa giñ ci màggam gi ne giñ naa ci sama màgg gi ne képp ku jokk mbokk dinaa ko jokk képp koo xam ni yaa ngi dogu mbokk dinaa la dog dinaa dog sama digg ak yow. loolu lu rëy la.
gis nañ nit yàlla yi boo masaa ñëw ci ñoom bëgg yàlla di wut yàlla dañ lay wax ne in turid waslana fa mawtuka shartun maanaam waslu bala nga ko am dangaa dee dangaa rey sa bakkan moom la Sëñ Bay Jaxate doon wax ne murid dëgg day dee te déegul asal li dee metti metti jotul ak murid maanaam murid dëgg nga xam ne yàlla rek ko tax a jóg moom rek lay wut moom lay gëstu moom lay yittewoo daa war a rey bakkanam doo ko jot ci yàlla waslu boobu yi nag nga xam ne moom ngay amee ci boo faatoo déegoo gi suñu borom dafa wax ne ñu ngi ci jokku bokk moo tax ak bokk lu naqaree nag dundal ko lu naqaree gis ku maanaam ñu bari ci noonu yonent bi daa wax ne laysal waasilu bil mukaafi yi koo xam ni ku la jokk nga jokk ko ku la nuyu nga nuyu ko yonent bi dana yow jokkoo ak bokk yow sa bopp ngay jokk sa bopp rek nga yit ku la jox cër nga jox ko ku la xool nga xool ko ku la xool doo ko xool ak bokk mooy koo xam ni day def te yàlla kese tax nga xam ne ku la jokkutit nga di ko jokk te yàlla tax loolee mooy jokk bokk kon waslullahi boobu ñu ngi ci beneen mbirit bu am solo mooy jokk bokk dafa bokk ci sabab yàlla bëgg la subhanahu wa taala ci saxiixul imam muslim yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne dafa am benn waay bu mas di seeti mbokkam ci benn dëkk ba dee ba ci buntu dëkk ba suñu borom yabalal ko mel ni malaayika mi def nit ñëw kar ko ne ko yow looy wut ci dëkk bi nee na waa ji ne ko man de dëkk bi dama fi am mbokk moo xam ni moom laay seet si nee na mu ne ko ndax da ngeen a am commerce bu ngeen séq tax nga di ko seeti mu ne ko déedéet dama koy seet rek ngir yàlla mu ne ko ndax da ngeen a am askan mu ngeen bokk seeni maam wala dara mu ne ko yàlla kese moo tax ma jàpp ko yàlla rek kese moo tax ma koy seeti waa ji ne ko xamal ne yow man malaayika laa yàllaa ma yebal ci yow nee na moom sopp na la ngir jug gi nga jug te yàlla rek tax jug te yàlla rek tax dafa rëy yonent bi wax na ne suñu borom moo wax ne wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutabadilina fiya wal mutajalisina fiya wal mutazawirina fiya suñu borom dafa wax ne war na wajabat dafa waral ci jëmbam jëlee ñi nga xam ne dañuy jataayoo te yàlla rek tax faw yàlla bëgg leen ñi bëggante te yàlla kese tax faw yàlla bëgg leen ñi jokkalante ay teraanga te yàlla kese tax faw yàlla bëgg leen kon bëggug suñu borom tabaraka wa taala mi ngi ci bokk na ci li ci ne itam ci ay ngëneel ak xéewal ci jokk ak bokk ak lu koy rataxal mooy day tax ëllëg say mbir kenn du ko lijjanti bu diis xisaaban yasiiran da cee ne loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax bari na ñoo xam ne ëllëg seen mbir dañ leen topp benn par benn lépp loo mas a def ci adduna danañ ko lijjanti bu dee xaalis dañ la laaj dërëm bu ci ne foo ko jële ak noo ko fa jëlee foo ko dugal ak noo ko fa dugale baat boo mas a wax ni des na la ko tegalaat xool lu tax nga wax ko ak ci yenn anam nga ko waxee lijjanti bu diis boobu yi nag suñ yonente bi da wax ne képp koo xam ni yaa ngi def luy rataxal ak mbokk suñu borom du la ca boole say mbir lu ci bari rek dañ koy boole taxañ nga xam ne lu bari ci sa mbir lijjanti bu woyof lay am yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na itam ne bokk na ci dundalu bokk li ñuy sabab mooy day tax a dugg àjjana gu yokk yonente bi da wax ne man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi atharihi falyasir rahimahu ku bëgg saw fan gudd sa wërsëg yaatu del jokk ak bokk loolu la rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daa wax nañ waa ji tawle waay ba tey nañ waa ji tawle barab bu mel nii kilifa yu baax yi toog fii ñuy wax ci bokk te lépp ak bokk waral ko wax dëgg yàlla ku ñibbi war a yóbbaale loo doon di ko waaye dikk ci bis bu toll nii boo ñibbee ñee lañ doon wax nga naa xaw ma ko naa wax ju bari ngeen déggal mën naa ñàkk te loolu dina nga jël sëñ Bamba ngeen déglu wax moom ak jëme doomu la ji incha allah nga ñëpp diglu mi ngo wax ji moom faw am na ñoo xam ne ñu koy déglu nañ doonoo ñu koy déglu rek dégg nga te àggal léegi ma àggale ci yi nga xam ne ay xéewal la yoo xam ne yàlla da ko def ci dundal ak bokk ak rataxal ko bokk na ca mooy day fekk deegu ñaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xam ngeen ni am na ñoo xam ni
yàlla dal di nottoo dee gu ñaaw a ñaaw yàlla musal ci loolu ak mujj gu ñaaw. am na ñoo xam ne dañu am mujj gu rafet dinaa koy misaal ci fii ci dëkk bi gis nañ Sëriñ Abdourahmane mu borom Daaru Muxti moom ci sujjóot ci la génn àdduna loolu mooy anam gi gën a rafet ci wuy ji sa borom subhanahu wa taala. waaye am na ñeneen ñoo xam ne gën tudd kenn waaye anam dañuy génn àdduna anam gu ñaaw la. yonente bi ne daa wax ne képp koo xam ne bëgg nga yàlla musal la ci dee yi mu ñaaw ak mujj gu ñaaw del jokk ak mbokk te di def lu koy rataxal. mënoon nañ ci wax yeneen ak yeneen am na fa sax yonente bi wax na ne képp koo xam ne yaa ngi wax luy yàq bu mbokk wala ngay jëf lu koy yàq la la yàlla di mbugale du ko xaari ëllëg fii la koy tàmbalee. xam ngeen ni addunoom dinaa wax lu bare bari ne jërul sonn lépp lu waay def dana ko gis. dinaa koy misaal ci li sëriñ bi ñett li ca Silkul Jawaahir wax ne dafa am jëmm joo xam ne jëmbi Seydina Muusaa sax na alayhi salaam yàlla da ko bëggoon a wan maandoom bi yabal ko ca wetu géej ga mu dem làqutu di xool ne suuti am waa ji ñëw simmi ay yéreem dugg ci géej gi sangu ndekete waccoon na xaalisam ci yére yi ne suut am xale bu fi ñëw xool yére yi gis ci xaalis bi mu jël ko demal moom. Seydina Muusaa di xool rek ne suut am koo xam ni dafa gumba di parantu ba agsi ci yére yi waa ji génn ca dox ma bi mu génnee ñëw xool yéreem xool xaalis bi gisu ko mu dab gumba gi ne ko yaa ko jël. gumba gi ne ko man jëluma ko ndax sama bët gisut jaatu romb di sol gumba gi ba faj ko ba mu sedd guy ba faat ko. Seydina Muusaa comme ne nee na mi ngi bëgg a mënta am jàmm waaye suñu borom ne ko defal tey rek suñu borom leeral ko ne ko xale bee nga xam ne moo jël junni bee nekkoon ci poosu waaj yi dafa liggéeyloo woon bàyyam waroon koo fay te fayu ko xale bi xàqam la jël. gumba gi itam bi mu daataa gumba moo raween bàyyi waaj yi loolu dañ ci suñ da ci misaal rek ne lépp lu waay def ci adduna noonu nga ko gise wax wala fi dañuy wax ne lépp lu waay ren bi ci sa loxo lay naat. moo tax am na mbir yoo xam ne ak mbokk dafa sacré dafa tedd dafa sell te yàlla da ko fonk lépp lu koy xajamal yàlla du ko xaale ëllëg fii la koy lijjante. képp koo gis muy dox ci luy yàqu mbokk wala mu koy wax may ko tuuti rek bala moo faatu moom ci moom dana gis la ko suñu borom di teg te bu demee ëllëg lay rawee ndax yonent bi daa xam ne kuy dogu mbokk doo dugg àjjana moom. kon ñu ñëw ci lu gàtt rek ci ay mbir yoo xam ni day xajamat ak mbokk moom loolee mën nañ caa wax la ca jiitu mooy li ñuy wax ananiya mooy yit sa bopp. boo nekkee ci biir mbokk jàpp ne yaa leen gën loolu day yàq sa digg ak ñoom ndax nit ñi moom ñëpp kenn ku ne danga foog sa bopp maanaam koo bëgg a wan ne ko maa la gën moom mu wan na ne la man it am na man it du kenn gënu ma daal mi nga kon képp koo xam ne bëgg nga sa digg ak say mbokk ratax da ngay fexe ba génne ci yow li ñuy wax égoïsme mooy gis sa bopp rek jàpp ne yow kese yaay dara ñi ci des duñ dara. bokk na ci li xajamalul mbokk itam mooy xeeb ñi nga bokkal nit ki boo ko xeebee rek mu yab la loolu la war di wax. bokk na ci li xajamal ak mbokk itam mooy jëwante ak tuxali wax ñu demee noonu nit ki bu xamee ne yaa ngi koy jëw di wax ci moom ay sikkam kooku du la mën a bëgg yow sinub ànd du ratax. nit ki itam bu xamee ne yow say waxam da nga koy tuxal di ko joxe ñeneen ci anamuk yàq kooku du la mën a bëgg yow du la mën a jàppe ku may ab yàqkat seenub ànd du ratax. kon yooyu day xajamal ak bokk day xajamal ab ànd. bokk na ci li ko xajamal itam mooy reetaan nit nu mën a mel nu ko yàlla mën a nattoo da nga xam ne yàllaa ko nattoo noonu yàllaa dogal loolu ci moom bul ko reetaan mukk ngir ne yow da nga ko ëppale dara wala da ngaa mel nu melu yooyu day xajamalu mbokk. nekk noonu ñaaw njort dañuy wax ne bu defee dara teewil ko teewil bu rafet. Seydina Umar ibn al-Khattab daa wax ne saa yoo xamee ne sa mbokk def na dara dee ko teewil masalan boo gisee
mu ànd ak benn soxna da ngay jàpp ne soxna ama wala nga jàpp ne xëy na day rakkam wala day magam ju jigéen wala day soxna si magam yooyu moo koy teewul Seydina Omar nag ne da nga ko teewul ba am juróom-ñaar fukki teewul ak nangam boo ci amul benn teewul bu rafet nag xam ne yow sa bopp am naa tax nga yow loolu Seydina Omar daa wax nekk noonu am na yoo xam ne day xajama duñ bokk lu mel ne bañanteeg soxaranteeg iñaan ak yu demee noonu loolu day xajamal ak bokk rawatina kañaan bu ñuy seetlu mbindum Sëñ Tuubaa bokk na ci li gën a digle ci ñu moytu ko ndax Sëñ Tuubaa da wax ne kañaan ni sawara di lekke matt mi noonu lay lekk yow say jëf yu baaxul te kañaan lu am la mooy nit am dara yàlla jox ko teraanga defal ko xéewal nga bëgg xéewal ga dañ dinaa ñett li ne am na lu ma mas a gis ci benn téere boo xam ne man mosuma gis ki ñaan gu mel noonu moom mooy soxna si ma wax ne dañuy wax ne moom dafa mbokkam daa faatu mu nekk ci armeel ay fan bi set bu xëyee dem nekk fa di jooy rek jooy yu métti ñu laaj ko yow am ku ko ne yow da ngay gëm yàlla kii yàlla moo koy noonu te yóbbu na ko mu ne ko ndax xam nga ni may jooy man li tax may jooy mooy damaa dégg borom xam-xam yi wax ne nit ki bu faatoo buñ koy jooy dañ koy gën a duma te kii dama bëgg di duma ko duma yi ndax ko boobu soxal yàlla yàlla pusal ci boobu kon ki daan lu am la waaye nit ki boo koy soxale ba mu génn àdduna nga war a mën a sopp ko tey yéene ko jàmm bokk na ci sosowaan yoo xam ne day xajamal ak bokk mooy li lislaam digle mooy jëflante yépp ngeen fexe ba mu tegu ci ni ko lislaam bëggee masalan bor am nañu mbokk yoo xam ne benn bor ci somme bu tuuti moo ko yàq lépp la junni rek 5000 francs dootu leen mën a tey gisati ci li des ci àdduna moo tax bu ñëpp ñu bëgg seenu bokk ratax dañ ko war a jëflante yëpp dañ ko teg ci lislaam mooy bu ngeen di seq bor na leer ngeen bindante ko te ngeen joxante ay délai su sa mbokk dee jaay itam bul ñëw jaay ci kaw am njaayam loolu day yàq ak mbokk yu demee noonu lu mel ne sa mbokk itam di labat ci bërëb wala bu dee jigéen am ku koy labat nga ñëw dugg ci biir loolu day yàq lu mel ne werante ak dagg sante ak waxtaan masalan dafa am ay teggin mooy ki ngay waxal nga diglu ko ba mu àggal te bañ koo dox te bañ koo weddi te bañ a jàpp ne ay xalaatam bokkul say xalaat rek a baax yooyu yëpp day xajamal ak bokk lañu wax moom lañu cee lim yu bari waaye dañuy indi ci yi nga xam ne day rataxal ak bokk tuuti rek te jeexal insha allahu taala la ci jiitu mooy li yàlla tudde ci alxuraan mooy iitaar yónnente bi saxaaba ya ko yàlla boole woon suñu borom lam leen tàggee mooy wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa mooy ñoom mbir danaa ñëw xéewal danaa ñëw ñu mën koo jëfandikoo waaye seen mbokk jëfandikoo bu gënal leen ñoom ñu jëfandikoo am na saxaaba yi kuñ mas a yekkal ab yàq bu am solo lool di xéewal yu xéewale ba mu ko tiimee ne sama mbokk meere moo ci gën a yeey yónnee kookee moom it wax loolu ne kële moom ci gën a yeey ñu di ko yónnante ba mu agsiwaat ci ko njëkkoon yónnee loolu buñ seetloo itam ci ñi amoon na Sëñ Tuubaa loolu lañ rawe woon ñëpp mooy dañ doon benn yéenante jàmm koo ci gis nga morom ja lu ci waaye amit morom jaa ko fa bàyyi kon isaar mooy sa mbokk gën a la sa bopp loolu yi mu bokk na ci lii gën a mën a defar ak bokk ak li gën a mën a rataxal nekk noonu bokk na ci lii rataxal ak bokk mooy li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa mbokk Sëñ Tuubaa daa wax ne loolu yëmul ci rataxal ak bokk waaye dafay maye ngërëmul yàlla subhanahu wa taala man habba lil axi alladi yuhibbu li nafsihi radiya anhu rabbu loolu la Sëñ Tuubaa kon su fekkee ne li nga bëggal sa bopp nga bëggal ñi nga bokkal ñëpp teel a kese tax faw di nga am ngërëmul yàlla faw di nga àgg ca yàlla subhanahu wa taala
ne ko noonu bokk na ci yi nga xam ne itam day defar ak bokk mooy jëfandikoo yërmande ak ñeewante mooy ñi la féete suuf nga yërëm leen ba mel ne baay ak ndey ci ñoom ñi la féete kaw ci mag nga jox leen cër ba mel ne ñooy sa baay masalan jox leen cër bi nga jox say wayjur loolu la Sëñ Tuubaa waxoon ne wa kullu man sama alayka tukrimu wa kullu man saxura ak wayjur ku la féete ndaw na nga ko jox cëru yërmaane boo xam ni da ngay mel ne wayjur ci moom bokk na ci li nga xam ne day rataxal ak bokk yi tam mooy di nemmi konte ak di joxlante ay teraanga ak ay hadiya nit ki boo ko day jox la nga koy jox lu mu néew loolu day sabab mu bëgg la moom moo tax nga gis sunu sëriñ si ñu leen di jox addiya ngir bëgg ñoom ñu bëgg lu ndax ñoom bu ñu bëggee ci la sunu lépp nekk dañoo xam ne sëriñ yow bëgg gi nga ko bëgg amulu la njariñ bëgg gëm la bëgg mo maanaam bëgg gi la bëgg moom amulu la njariñ waaye yow bëgg gi nga ko bëgg moo la amal njariñ nekk noonu bokk na ci yi rataxal ab diggante mooy di ziyaarante ak di defalante ay ngan yu demee noonu nga xam ne sunu mag ñi fii dañ ko daa def bu njëkk da nga daa gis kilifa bu mag maam Cheikh Anta gis nañ ko ba tey mu gën a si fii ci dëkk bi borom daal mooti loolu nag ba léegi mi ngi am ci sëñ dan ñoom ñeeg sëñ Moodu mi waaye kilifa yi gën a mag xëy na seenu jot mayetu leen ko xam naa waaye kam nekk noonu itam bokk na ci yi nga xam ne day rataxal ab diggante mooy sa mbokk lépp lu mu ne nga ànd koog moom bu dee xew jàmm nga ànd koog moom bu dee xew naqar nga ànd koog moom am na itam xàq yoo xam ne yonent bi daa waxoon ne kenn ku ne amee nga ko sa mbokk te mooy bu la nuyoo nga fay ko su wéradee nga seeti ko su faatoo nga ànd ci ña koy taxawu ba jébbal ko boromam su la woowee ci xew nga dem wuy ci ko su waxee su tislee nga ndokkale ko nga wax ko yarhamukallah loolu Sëñ Tuubaa way na ko wax ne wa hakada iyadatul maridi wa radduka salaama qul qaridi ba boy dee àgg ba tey bokk na ci lii rataxal ab diggante mooy di ñaanal say mbokk ak di ñaan yàlla ngir mu rataxal seeni diggante ak di wax li baax yi nga xam ne yu ay sikk la nag nga di ko nëbb te yàlla kese tax bul jéem a xam sikki kenn yow jéem a la xam yow sa sikki bopp loolu Sëñ Tuubaa wax wala takun multamisan lil asaraat wala tubaaxil abadan an awaraat nekk noonu sa mbokk bul ko jottali xas wala sikkal bu ko keneen di sikkal boo ko déggee ñu koy sikkal boo ko mënta défendre yow bu ko jottali yow bul ko dog ci ay wax te lépp lu indi ab juyoo na nga ko na nga ko fexe ba bu mu am sa diggante ak ñoom te di leen défendre ci buñ fi nekkee buñ fi nekkul loolu daal mooy gàttalu yi nga xam ne jàpp nañ ne dana rataxal ab diggante dana defal ma jeexam ne defal garab gu sedd ker defal garab gu lewet gu sedd ker te guddul te neexi doom it ba kuy mos dal di raaseeti bul wex garab bu wexee doomam ba kenn du ko sex mbaa waaju koy sex itam day dal di yàbbeeti féexal sëqal yaatul te bul ami dégg garab gu mel nii ma wax doo gis ku koy baate xam nga ne ci biir mbokk gi léeg-léeg gis jëmm yoo xam ne ñëpp a leen di bëgg a nekk ak ñoom duñ bëgg a teqali ko ak ñoom waaye léeg-léeg nga gis jëmm yoo xam ni ñëpp a leen di musul ndax ñoom maanaam ñoo gaaw ci maanaam wax la wala jëfante yow loo xam ni moom ilaa yawmi diin kenn du ko fàtte ñooñu nag ñooy ñi ëpp jafe-jafe ëllëg yowmal xiyaam moom ñi ma mujj wax yowmal xiyaam la fay dimbali nit weesuwul la ci ëpp bokk mooy lu baax li nga daa defal nit ñi faatu li ëpp solo ci li nga xam ne moo leen di xet li ëllëg mooy yu baax yi ñu daa def ci biir nit ñi ak yu wax yu rafet yi jëf yu rafet yi ñu daa def mooy alamalu saalih loolu la ko alxuraan di tudde ñi ëpp jafe-jafe ëllëg mooy ñi nga xam ne dañuy def lu bon nit wala ñu koy wax wala ñuy def lu yàq ak bopp kon loolu lu mat a bàyyi xel te xam ne ëllëg ñëw na ba noppi
adduna moom jeena ndax boo gisee nun kër yi ci Darou Mouhty rek kër gu ne ñoo ngi màggalal borom kër ga daanaka ba mu des kër yu néew yàlla nañ fi yàgg nag ñoom ñi fi des ñoom ñëpp ñu dal Sëñ Tuubaa waaye nun ñi ñëpp ne ko Sëñ Mbay Jaxate wax ne dee fop na say maam fop maam yi say maam ba amatoo maam dana la fop kat mooy yow maam yi nga xamoon yëpp ñëpp dee fop na leen kon addunoom day dem day dox te doomu aadama ak dundam dafa gàtt Sëñ Tuubaa dara wax ne adduna dafa gàtt te li muy gàtt-gàtt dundu doomu aadama moo ko gën a gàtt te dundu doomu aadama li muy gàtt-gàtt fi muy mane ak fi muy tëlee moo ko gën a gàtt te moom yàlla da ko sàkk ngir mu war koo jaamu kon war nga xool yow li nga war a jox yàlla fi de lu néew la ci sa dund kon góorgóorlu waras na koo def te moytu lépp lu yàq ak lu jamono yàqu-yàqu rawatina nag jumtukaay yu bees yii nii xeetu WhatsApp yeeg ak Facebook yooyu noonu yàq ci derub nit dafa yomb yàq ci bokk it dafa yomb ndax kenn ku ne mën na tëju yor sa appareil filmer sa bopp wax lu la neex loolu moom dafa yomb moom waaye nag kenn ku ne na xam ne loo ci mën a wax boo gisut li lay dal fii bu la dara dalul fii itam ëllëg yow ma xëyam lépp yàlla dana ko lijjanti tawfeex ak tomb ak tomb sëñ bi mel na ma gën a kon ne waaye li ma yoroon jeena wasalaamaaleykum baax na leen Mbacke baal ma jërëjëf Mbacke yal na yàlla guddal sa fan jërëjëf wax jàpp na solo lool sëñ Amadou Mbacke Mourtada ci waxtaan boobu solo boobu xam naa ne ko yàlla ma def sa ko woon ak moo leen njaboot yéen loo koy loo ko bëgg rek sànni li ñaan sëñ jërëjëf maa ngi lay siyaar amiin nu bokk lépp dara insha Allah Ousmane Mela Ana